ma daan jàngi ba vendredi lundi ba vendredi ci gaar laa daan nelaw su ma vendredi ba jotee ma dem sama valise su ma ko dénkaane woon ci maire bi je prends mes vêtements je me lave je me change sol laa yére yu bees dem toogaat ci gaar bi en fait toogaat foofu tu vois yenn saa xaw ma ndax di nga xam 10 euros en CFA waaye 10 euros laa daan yor 10 euros ah 10 euros fii mënul si dara di fii boo jëndee benn sandwich jeex na comme 10 euros comme 600 francs Sénégal mënul si dara 10 euros laa daan fii xoolal 10 euros yi dama ko daan yore une semaine dama ko daan yore yenn saa yi damay xiif sax mais dama ne Fatima garde-les parce que lii boo ko lekkee xëy na après di nga ko gën a mën a soxla voyez ce que je dis dama daan garder 10 euros yi dama ko doon iñaane utiliser sax en fait juste parce que on sait jamais ce qui peut m'arriver en fait mais je suis pas morte nelaw naa ci métro yi nelaw naa ci gaar yi kenn violé wu ma kenn agressé wu ma kenn sàccu ma kenn dóoru ma fu ma toll yàlla mu ngi may suturaal moi à chaque fois même yenn saa yi damay nekk dans la merde ba yaakaar ne ça y est c'est bon je vais mourir et Dieu il vient en fait dina am toujours quelqu'un ku ma ci dimbali en fait sauf que bi may fanaan ci gaar yi moom bi may dugg exparer je connaissais personne ici xaw ma fi woon kenn logique en fait vous voyez c'est logique mun ma woon tëb rek mais après demoon naa ba am beneen logement bi ma amee woon beneen logement ma ñàkka sama logement boobu bi ma ko ñàkka boobu amoon naa ay nit je connaissais des gens en fait xamoon naa ay gens sur Instagram bi les gens qui me suivaient les gens qui me parlaient donc dama leen daan woon naa la oui est-ce que je peux venir chez toi est-ce que xam nga genre fu ma mën a fanaan il me trouvait une solution en fait dama naan oui am naa sama benn pote fii wala am naa sama benn copain fii yenn saa yi damay dem kër nit en fait Sénégalais en fait moo mel noonu Sénégalais mën na la aider une semaine ou deux mais au bout de 4-5 semaines nga commencé gis jikkoom en fait yenn saa yi dama daan dem kër nit du ma ko def du ma ko wax mais dañuy jékki-jékki rek changer de jikkoom oui foog nga ut foo dem parce que sama copain dafay ñëw parce que sama tante dafay ñëw te seen dara ñëwul en fait juste que en fait dañuy soxla à un moment donné seen intimité bopp en fait du coup dañ lay bëgg a dégager en fait fii Sénégalais s'en battent les couilles en fait que t'es Sénégalais comme eux ou pas tout ici en France chacun pour sa gueule pour vous dire hein man avant bi ma commencé fanaan ci gaar yi un moment donné y a mon oncle qui est là ki nga xam ne moom sama papa ñoo bokk ndey ak baay il est ici à Paris hein këram y a 5 chambres 1 2 3 4 5 moom moo dëkk ak jabaram et vous savez quoi dama fa dem quand je suis partie là-bas une semaine c'était bien deuxième semaine jabaram il a commencé à me sortir des problèmes oui yow demoo liggéeyi j'en suis sûre da ngay dem di taxawaalu Paris j'en suis sûre nii alors que donc son mari hein mon oncle ñëw ne ma oui faut que tu me donnes des preuves que tu travailles que tu vas à l'école machin man alternance laa def dama doon jàng di liggéey à un moment donné ma génne ko sama contrat de travail mu ne ma non contrat de travail de 16 pages c'est toi qui l'as écrit non mais vous m'avez regardé man am naa jotu toog di bind ay contrat de travail 16 pages en fait wala di ko signer di ko machin juste en fait pour prétexte pour que je quitte la maison il a tout sorti pour que je quitte la maison mais man maa ko xam ne du ma xaar nga ne ma Fatima sors de chez moi su ma xamee ne tu commences yaa ngi may commencé buntu xatal yaa ngi may commencé énervé di ma kii je prends mes clics et mes claques je me barre moom sama valise bi mën naa leen ko wadde dafa yóbbu diri 1 2 ma diri ko kenn du ma rey quoi j'en ai rien à foutre de dormir dehors ou dormir man nelaw ci biti ak ci gaar ak sama dignité moo gën may nekk ci kër goo xam ne dañ may xool di ma buntu xataal pour ma génn je peux pas franchement je peux pas en fait non pas du tout donc là quand je vois il y a des messages oui t'as pas honte de demander mais j'ai honte de quoi mais honte de quoi en fait je préfère demander de l'aide que dee ci mbedd mi à un moment donné en fait faut se dire la vérité honte de quoi en fait en plus am ñoo xam ne dañ lay bëgg en fait mën nañ la dimbali ils ont des grandes maisons ah ñoom rek ñoo ci nekk nga boo lay laaj xam na lay wax oui je suis désolée je peux pas xam nga rek j'ai mon pote qui va venir machin immeuble bi ma de gardien il veut pas qu'on monte mais attends tu payes ton loyer tous les mois gardien bi moo lay empêcher nga héberger nit chez toi c'est même pas logique en fait c'est même pas logique te ñooñu noonu nga xam ne les gens bi ma leen demander de l'aide ils voulaient pas tey ñoom ñoo ñëw di ma message ouais tu dates Fatima ça va tu vas bien tu dates mais attends quand j'avais des problèmes t'étais pas là pourquoi maintenant que j'ai plus des problèmes tu viens m'envoyer des messages oui tu dates tu deviens quoi que aujourd'hui mais en fait non en fait non dis-moi mes problèmes t'étais pas là pourquoi maintenant que j'ai plus de problèmes tu viens oui non tu dates et chichi voilà mais pour vous dire en fait ça c'est le non un cri de cœur en fait il y a plein de trucs qui m'énervent en fait il y a plein de trucs qui m'énervent ça c'est le minimum de ce qui m'est arrivé à Paris en fait
problème de logement, c'est le minimum qui m'est arrivé à Paris. Ah non, non, non. Moi, le fait que même j'avais des problèmes de logement, à un moment donné, j'étais limite dépressive en fait. J'étais limite dépressive du côté que je me dis, ah ouais, attends, je suis quand même à Paris. Il n'y a personne, je connais personne ici. Personne ne veut m'aider. Il n'y a personne qui est là pour moi. Je me dis, mais en fait, non. Ak nu mu mënti demee ak nu mu mënti demee en fait jaayuma sama bopp cagatuuma jaayuma cagat ak jaay sa bu benn la non sàccuma tamit vous voyez et je suis saine et sauve kenn mënul taxaw tey ne ma oui Fatima t'as couché avec moi pour dormir chez moi ou quoi que ce soit absolument pas vous voyez mal nous participer oui bah regardez où je suis oui je suis logée maintenant vous voyez oui je vais vous prendre ne vous inquiétez pas je vais prendre on va discuter mais là j'ai vraiment envie de parler ce que je veux dire et autre chose aussi plein de trucs en fait moi il m'est arrivé ici plein de trucs même def naa affaire yoo xam ne aujourd'hui je regrette mais j'avais même pas le choix en fait j'avais pas le choix à un moment donné dem naa sax ba détourné naa fi xaalis en fait juste pour avoir où j'habitais en fait vous voyez moi j'ai pas envie de le dire sàcc naa xaalisu jàmbur sàcc naa 4000 euros jàmbur 4000 euros au Sénégal c'est des millions sàcc naa ko juste pour avoir où j'habitais juste pour louer quelque part fu ma dëkk le temps de trouver un vrai logement vous voyez ce que je veux dire ou pas et ici là à Paris hein j'ai fait tout pour avoir un logement mais li ma def en fait c'était pour avoir un logement defuma ko pour parce que dama amoon envie def ko defuma ko parce que dama amoon envie def ko en fait je l'ai fait en fait juste parce que ouais j'avais pas le choix à un moment donné il faisait froid c'était l'hiver il était décembre je dormais dans les gares à un moment donné en fait gars yi maintenant à un moment donné gars yi sax en fait tu pouvais plus dormir dedans à partir de minuit gars yi dañuy tëj en fait dama daan toog ci gars yi 7 heures du matin ba minuit dans le même banc ci chaise nii laa doon toogee attendez je vous montre voilà comme ça c'est mon téléphone ah dama daan toog ci gars yi nii si je peux vous dire ah aw ma montre du ma sol montre là parce qu'il fait chaud mais là logement c'est gratuit à Paris n'importe quoi xanaa boobu sa Paris la yow dama daan toog ci gars yi ça c'était mon téléphone là dama daan toog naa nii ouais non lui là je sais pas si je lui demande là il peut pas m'aider nii laa nekkoon sama téléphone en fait sur les gars elle a l'air sympa je vais lui demander non vas-y lui je lui demande j'étais comme ça dans les gares j'étais comme ça en fait sama téléphone H24 wifi nag moom ouais wifi gare yi laisse tomber tous les wifi des gares tous les gares de Paris je les connais wifi gare yëpp xam naa leen su ma demee ci gare yi léegi sama téléphone day connecté direct ci wifi bi en fait dañuy connecté direct ci wifi bi parce que j'ai l'habitude en fait parce que j'ai l'habitude des gares surtout gare du Nord pour les gens qui connaissent gare du Nord là c'est ma base gare du Nord et vous savez quoi man aujourd'hui j'ai même pas honte de dire tout ça en fait au contraire et ça dama ciy xalaat damay ree dama na lii sama jaar-jaar la en fait et j'en suis fière de dire que ouais man je suis passée dans tous ces étapes là en fait au moins j'aurai de quoi raconter à mes enfants ou mes petits enfants ou voilà j'ai pas honte je n'ai pas du tout honte